Sall man nga jiitum réew waa Sénégal déglu leen ma way Khalifa Sall gaari ki demat na jiitum réew lay wayal Papa Jokel Gadiaga seedema ma way Khalifa Sall Itu social bi lay wayal waaw yow mi la ñu yaakaar si réew mi woo nee leen ko jàkk di ko xool Khalifa Sall gaari lam tooro man su ma fàttali ko sam Baye Fall dañuy xëdd ñetti yoon continuer koor gi. mooy ko ñun ñetti yoon la ñuy xëdd 6 heures 8 heures midi. tey sëñ Modou mais yaa Seyda sëñ Modou ndogu mi mu ñu tàggal doy na waar de ah ndogu bii de xam naa bu ko Khalifa Sall gisee ah mbir dana xew fii ci Touba laa ilaha illallah mokkal na Touba de ànd ceeg yow laa ilaha illallah jàmmaarloo jàmmaarloo TV waaw waaw jàmmaarloo TV ndogu laa ngi jëlal yaa Seyda ah kii de kenn dëgg koon wax dëgg yàlla lii de war ne Khalifa bu toogee ci réew mi xiif dana jeex ci réew mi barke yéen tibi waaw laa ilaha illallah lépp lu jigéen ñi bëgg sooba moon Khalifa lu ciy dox ndax ñi dafa bëri mande ñu ngi koy ñaan yàlla na jël ndam ndeysaan yàlla na gagné premier tour yàlla ko Khalifa gagné laa ilaha illallah sëñ Modou Sarr mi yàqu ci dara sëñ Modou Sarr ma jóg tamit yàqu ci dara wax dëgg na yàlla ñoom daal man na yàlla na yàlla jàppale rek nañ jàppalante wax daal yi bu karam incha allah rek ndeysaan ah sëñ Modou de lim def rëy na laa ilaha illallah